góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi. ngir ñaari koron yi est-ce que mën na ñëw fi nga xamante ni moo di fii. moo koy bañ. Siteu moo koy bañ. non boo déggee ma ne la Siteu moo koy bañ parce que Franc instant biñ toll nii pour te dire Franc boo ko tëggaloon ñaari combat benn takkusaan mu tëgg ko lu leer laa lay wax benn takkusaan boo ko ci tegaloon ñaari avance mu sëgg bëre ko xam nga ne kon kooku amul loo koy ragalal Franc gaa yee koy calculer rek calculer wala lii c'est son gagne-pain fullaam ak faydaam moo ko indi fii kon tey Franc bu demee ba am lu muy ragal wala lu muy calculer nan lañ ko war a def ñun tëj ko ci nekk caw koy bantu bale Franc est-ce que warati na tax toog am lu muy calculer ci mbër muy takk ngemb ci làmb ci jamais gaa yi daw avance am bu sañoon suba combat taxawaat. ñu def benn leeral tuuti parce que bëggoon naa xam lan moo tax Franc bëgg mu jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Siteu parce que bu fekkee ci côté empereur bi gis nañ ne Aziz Ndiaye bi nga xamante ni Balla Gaye dafa daan da koo teg ci digg stade bi defal ko li nga xamante ni mooy empereur taxal ko couronne bi mais boobaak léegi Balla Gaye daan Siteu ba léegi joxaguñu li nga xamante ni mooy Siteu daan Balla Gaye du moins ba léegi joxaguñu empereur bi ki nga xamante ni mooy Siteu lan moo tax côté empereur bi ngeen di xalaatee. non dama lay wax benn affaire. Franc détail yooyu sonalu ko xam nga lan mooy vision très la tracé lépp lu ci ne da koy joggi wala mu faxas ko dem yoonam bu ñu tegandoo woon ñaari couronne yi benn tàkkusaan man sama wàllu bopp gëm naa ni ñaari couronne yëpp fii lay fanaan li ma lay wax ma ne bu ñu tegoon non dama lay wax ne la tey bu ñu tegoon doo woon ñaari couronne yi benn takkusaan ñaari yëpp fii lay fanaan non xam nga damay bañ nit ñi di def yenn amalgame yi di dugg ci yenn domaines yi ndax gis nga non dama lay wax benn affaire Modou ñun amuñu fayam non parce que xam la moo tax Modou cër bi mu jox Franc dafa sax ëpp cër bi Modou jox Franc ñëw am ngor gu toll ni moom pour moom tey mën naa wax ni Modou mooy lépp ndax Modou cër bi mu ko jox Franc dafa ramasser waat lépp dajale multiplier ko tegal ko ne ko yaay sama kilifa ci domaine bii Franc ñi ko uuf ñëpp amul ku ko ciy wax mu dindi ndax dafa xam seen yéene ci moom. tey Franc ni mu mel ak Modou Lo tey sonn ci combat Franc bi ndax bu ñu tëggoon combat Franc Modou Lo Franc dina bëre. mais loolu malheureusement du mën a ne. Franc tuxoo nag. fu muy toxu. tuxoo dem dëkk Géejawaay. fu muy toxu ak lan moo ko koy jaral Franc di fii di fiefam loolu mu nekk fiertéem muy ndamoo Parcelles juddoo fi yaroo fi màggee fi ay magam tette ko fi lépp ne fi mu gis li ko Modou jaral ak li Modou ñeme ci moom lu koy jaral toxu ma wax la lenn pour nit ñu bëri noppal seen bopp suñu newoon Franc
couronne roi des arènes baa ngi nii jël ko Modou dee mu ne leen bàyyi leen ma dee Modou dund. voilà parce que Modou da ko ji ngor ak teraanga goo xamante ni Franc kay mooy xool nu muy fayee Modou teraanga googu. gis nañ démb ba mu daanee moom moo ko yóbbu hôpital bu mu jógee hôpital tamit moo ànd ak moom ba si biir kër gi jàkkaarloo ki nga xam mooy yaay Franc. mais déggoo ma ne la Modou tey ñi mu bokkal ndey ak baay sax mën naa ne Franc ñooñu gënuñu koo yey ci Modou ndax Modou da ko jël uufal ko boppam da ko bokk teg ko fu mu tegul kenn Modou lii muy def ci mbëru Parcelles yi lii muy dund ak ñoom mais loolu développement wu écurie Parcelles yi la Modou c'est un athlète qui réfléchit d'une part parce que tey fexe na nu mu uufee njabootam ci domaine u làmb Modou loo koy mën a wax en grosso modo chapeau lay doon parce que da ngay gis ni mu leen tetee fonk leen fulal leen faydal leen Modou man tey dama mel ni ku dund ak moom lu yàgg wala ku ko xam yàgg ay lu toll noonu ndax lii mu dund ak suma rakk ji Franc ndax tey am na noo xam bu ko meloon Franc du mel ni ci moom yeneen mbëri duñ mel ni ci moom mais Modou da ko jaral lu ne su ko neexoon mënoon na toog këram ne ko waaye mais booy félicitation nangam sangam après ñu daje toog këram mais déedéet Modou tey ci VIP yi boo xoolee c'est le seul lutteur bu mbër xoolul ngay mbër mu ndaw wala VIP wala nangam sangam bu nekk Parcelles nga am combat mu négliger la booy Parcelles yi loolu mooy seen force dañuy am combat Modou day ñëw comme source de motivation day ñëw entraîner ak yow yokk la doole yokk la xalaat mais loolu rek source la. mais loolu rek source la ñu dugg léegi li nga xam ne ci wàllu combat bi gis nañ contre Ama Baldé bañ defee li nga xam ne seen duplex bi gis nañ ki nga xam ne Eumeu Sène ñëw Balla ñëw Franc ne leen su la neexee yéen ñëpp ngeen takk seen ngeen bu ñëw tey mu confirmer ko digganteem ak Eumeu Sène est-ce que pare ngeen pour jàkkaarloo ki nga xam mooy Balla Gaye numéro 2. Ballaay bañ. Ballaay bañ. non soo ñëwee laal Balla de. dama lay wax benn affaire. nee naa la Franc. nit ñi ñooy daw avance am mais du Franc mooy dellu gannaaw. Franc buñ ko li gën a dee. buñ ko newoon samedi bii. wala dimanche bii di ñëw. sa combat ak Balla Gaye ba ca topp sa combat ak kii Boy Niang. nga tegalaat ko ci Pikine moom doon fa dugaat moom xaaral Pikine raasagul. ndax Pikine doon fa dugaat de. raasagul Pikine moom doon fa dugaat. sinon procureur dugg si. non dama lay wax benn affaire. dama lay wax benn affaire. teg ngeen Pikine bët de. man Pikine laa yaroo fa laa màggee. waaw. mais dama lay wax benn affaire. Boy Niang. waaw ba muy bañ avance bi ci Ama. waaw. xamoon na ne dara du mën a baax. te balaa gën a neex nag sax. ñu xool lépp lu des Pikine ñu takkal leen ngeen benn takkusaan. kon daal da ngeen a bëgg a raas Pikine ba mu jeex ngeen di doog il faut procureur dugg si de. da ngeen a bëgg a raas Pikine de. waaw procureur bi moom dugg si de. est-ce que déglu ngeen Khadim Ndiaye. nu wax. Khadim Ndiaye formé na bureau Parcelles Pikine. lu wax. non suivre leen ko. formé na bureau Parcelles Pikine. waaw ku ci nekk jox na la poste. xam nga Franc newoon na leen buntu Pikine. nga taxaw. Franc bàkkam bi. buntu Pikine. ku ñëw mu door la nga dem. waaw. newoon na leen fondement bi day jóg. moom kay liñ ko war a laaj mooy ñaata niveau la koy def. kon jàpp ngeen ne Franc pareegul biir Pikine. xanaa. ñu tekki seen ngemb ba bàyyi. mais kuy takk ngemb xam nga dafa leen ko wax gars yi jàppee ko tricage wala. wax jooju moom dafa ñaaw. non du wax ju ñaaw mais xam nga
ci domaine bi mu nekk ak ña ca ne lay waxal moo tax ma ne wax neex na mais dégg ko raw. léegi est-ce que duñ def jigéen ak jigéen même Mareetu ñëw ak ki nga xam ne mooy kii. Dita la ñu ki Dita. Bénédicte grande sœur Franc. ay njaago yi fuñ jóg. yow ñun liñ yor ragaluñ ko de. démb nan la yaayu Franc dundee victoire bi bu mu yëgee ni Franc daan. sunu yaay gi nag ma wax la leen. mental de fer la am. ndax nit ku am ngëm-ngëm a ngi nii. ndax réellement entre nous. maire bi lépp lu ñuy waxtaane depuis le début ba démb ba combat bi weesu lépp da ko jël teg ko ci loxo suñu borom maire bi dafay ñaan bay ñaanal képp kuy ànd ak Franc yàlla may la nga dem sat ci jàmm ñibbisi ci jàmm di wax ne carrément ñaanul nit ñibbisi ci ku àndoon ak Franc wala ku doon amoon fierté wu Franc nga ñibbi sa kër tëdd ci lal ndax Franc. léegi ñu ñëw tuuti ndax li may si tawoon jeex est-ce que pare ngeen pour seet ki nga xam mooy Eumeu Sène gannaaw wax yeeg defante beeg yëpp li nga xam ne xewoon na si combat bi. may ma 2 minutes ma rappelé la 2 minutes waaw. nga ni ma ne est-ce que pare ngeen pour seet ki nga xam mooy Eumeu Sène gannaaw wax yi ngeen jotante waxanteeg làmb beeg yooyu noonu. mais loolu du dara est-ce que xam nga ne mooy li may wax tout le temps foog ñu nangul Franc ne day làmb li mu doon def loolu yëpp làmb la Franc da doon làmb xam nga làmb amul raayante bu waxtu yu jotee def leen li ngeen war a def bu jeexee jeex na Franc da daan fekk Eumeu Sène kaw tribune dem nuyu ko moo tax ma ne nit ñi il faut ñu am xolu sportif Franc da daan fekk Eumeu Sène kaw tribune jox ko loxo nuyu ko Prince ñun suñu jarbaat la Prince suñu jarbaat la Prince ñun suñu jarbaat la non dama lay wax ne la carrément gis nga liggéey la Franc lii ñuy wax coow li mu doon diggante ak Eumeu Sène lamb ji bu weesoo Franc lan lay wax lu déranger Eumeu Sène lu dul di ko ñaanal jàmm ak salaam voilà merci parce que keroog bi ñu toogee fee dernier face to face lu mu ko wax ne ko lamb la nañu def li ñu fi indi dañoo signé contrat boo ma daanee ma félicité bu la daanee félicité la. mais Pape sa digganteeg Eumeu Sène ku nekk xam na ko ndax d'accord nga Eumeu Sène tekki ngeen ndax nangu nga Eumeu Sène tekki ngeen non sport la day gëm ne li mu doon wax mer la ko doon waxee rek dafa waxee mer te waru ko woon dafa doon waxee mer mais waru ko woon parce que dama lay wax benn affaire gis nga Pikine moo nekk milieu boo xamante ne 54 personnes mën nañ laa jege kaati doo nga lay bëgg kaati doo nga lay yéene 50 yëpp say ennemi la ñuy doon ndax xola lu baax lu rafet duñ la ko dañuy toog nii di coow ci milieu mais yéene wuñ la ko ci seen biir xol man je suis un produit Pikine xam naa bu baax li may wax Pikine Tyson ko naroon njëkk a boole def ko benn mais dafa am ñoo xamante ne ay mag ñu fa ne loolu arrangé wu leen. kon jàpp nga ni daal am na ñoo xamante ne mag ñu fa nekk ñu yàqal Eumeu Sène. waxuma la yàqal sax mais gis nga tey Pikine doole ji Parcelles am fa la waroon njëkkee. comme écrit fa la waroon a njëkkee. ndax Pikine lu fa nekk ci produit wu làmb dafa bari kenn mënu la wax nu mu toll. Pikine ñaata écrit fa nekk ñaata écrit ñoo fa ne. ma wax la dara luy tënk wax jooju yëpp Pikine kuñ ne mooy coow li suba ñu dégg la ci ay détails non ñi ànduñoo kii nii nangam ñi xam moo tax mënuñu dem Pikine 100% bi ñuy wax du sax 20% du sax 10% xol yi ànduñu nañ ko nangu xol yi ñoo àndul kenn yéenewul sa morom ñu ne kii la
ñëpp xam nañ ne tey fi ñu toll nii lii Ama di drainer Pikine kenn drainer wu ko fa mais loolu am na ñoo xamante ne arrangé wu leen da leen déranger Eumeu Sène mbër la Boy Niang daanaan la mais Ama dafa am loo xamante ne daf ko moom Pikine Prince fi mu toll nii dafa am fu mu teg tànkam dafa am loo xamante ni su yeewoo xam ne lii moo ko moom mais nag yooyu yëpp détail la. D'accord, merci beaucoup. Merci beaucoup. góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw a daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi